assalamu alaykum gay ñu ngi nañ bu day nambam tv ginaaw yi santé na yalla jul na tuler nga da ñu abonné ñu ñoy abonné aful leer na nak waaw acca kay nak kay ngar meke en final fe cité entre cité caritas fe anonté def asc laga sport de ndorong lok waaw ndef meke fu membre ke anoné té té ndef ni cité caritas fe ke refu alassane diallo acca ala isiyara oh merci ma fam bam tv ona si grand bam tv merci ma den ziyara fa final ko ene mbajan wa gamale coupe mer no ene sogno mbobal yi da final ren bagum bak mbar no mbobal ndeku ten garan ko bo final fagum bak coupe mer ne football and gaano roga dogale tam ene ko ene mbobal fagum bak in fando ro ngare do reni tam in fodo na re dahino in fodo na batu re vita e mi nyam bubala final koy final mom wax deg mo mi nyam bubala ken mo bal non final mom mi ba gena no konta sax toy mo se nyak final mo se net final bo nyake ni tam
ñu ñëm baajay tam ni imba joggu na ñeegangé kay imbaaj ñaté tam wax deug mom kay baat na tane ki ñeegute na ñeegé dara kay anu na imba jandu ki imba joggu na final te dal sante atenu yalla paha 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 nga daago yalla ki ci indam na jam acha bonne chance waaw ñu me kay fa anu na tane def Ibrahima Thiaré ref ancien latéral nek no AIC Cité Caritas te nak daawé football final coupe mère il met à football ak anone ten def coupe du village comme manam ki anone ten def inter quartier et ata kay tout gande kaddu ke te ziaré amateur ga bo ke ata ziaré ang wa mbam tv une ziaré ang to contana vraiment le final fait haya parce que reveka demi na manade demi rite ena ka mérite ena ay sé japo caritas ay sé de france wuruf na kama lok manam andana wuruf na kama tundina lok anda AIC Cité Caritas dambam djegé kay mbir na no football def no grand ka kona boy vraiment def champion ka andana vraiment djegé ndab den quoi fokum fa koy ngit a kon dun dorong encore même chose pour mer final mais par mal compréhension ani na ma sax final bi mujjé djegé ren roga bato fi bato ngeet aussi donc revanche manam final il faut qu'on valse nazi el ren baga mole kaga donc mi de gam confiance en 100% parce que andam équipe andam vraiment ils sont capables vraiment hana relever defi fe to ñeugande nañ yaakar vraiment contana na fop c'est de force vraiment il me contana na fop donc ngir ma ko aussi boy ke andega jom andega courage vraiment on paga football waaw né imbi dogu na rek nagam bi tan bo xaye donc bu gamé huna huda direct fe xaye waga jé Dakar ke Stéphoras waje ndam tok ndorom inshallah rabbi ken ngi da ya sam roga ci ney ñu commencé na bismillah fakna alhamdullilah ken dal ñu galé na tan jaajeuf non manul yomb parce que ñaari match yi passé yomb ñu premier match ba yomb deuxième match bi gëna jafé xamna rek tay aussi day gëna jafé parce que final la waaw final c'est sa première finale donc ce qui veut dire que ça sera une équipe très motivée car lolu mom sooralé nañ ko et puis aussi mu nekk ci terrain xam nga donc manul yomb quoi da melni mo recevoir wa dam non ma recevoir sur terrain wa ma recevoir sur terrain donc xam mo tax na la du yomb quoi match mo metti lay don lolu mom c'est sûr voilà parce que ko nek day bëgg yobu ndam ni quoi wa mako fekk ci mais dem ka bëgg yobu wa ok merci beaucoup
Une fête du sport, une fête du fair play. Et nous avons espéré que la rencontre de cet après-midi va se dérouler sous de bons auspices